murid lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def. auzu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi ajmain mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaarate di leen ndokkeel te di leen nuyoo fii ci kër Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Khadir di boroom xam-xam di imam di gëstukat tey jii nag ñu ñëw fii ci ndigalul Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad ngir waajtaayu màggalu Cheikh Abdoul Ahad di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru Sowal commission culturelle bi nga xam ne ñoom la Serigne Sidi Mbacke digal ngir ñuy yëngu ci dajale ak gëstu ak tasaare njàngale mi nga xam ne sunu kilifa gu baax googu bàyyi woon na ko fi muy Cheikh Abdoul Ahad ci wàllu ay kàddoom wala ay jëfam yu rafet yoo xam ne ak ay jikkoom yoo xam ne nit ñi mën nañ cee jariñu ñoo teew fii tey ngir fas yéene taatan si ay kàddu yu témoignage ak ay kàddu yi ndénkaane ak ay kàddu yi jëflante yoo xam ne am na ci diggante sëriñ bi ci yum xam ci moom ak yoo xam ne dund na ko ci moom ci Cheikh Abdoul Ahad ñu ànd nag ak commission bi ci président commission bi di Cheikh Abdoul Ahad Jaxate sëriñ Abdoul Ahad Bousso Muxtaar sëriñ Abdoul Ahad Ka mu sëriñ Modou Kabir sëriñ Abdoul Ahad Maam Asta mu bàyyi sëriñ Bousso bi mu sëriñ Mbàkke Kanni ak man mi di wax ak yéen di Abdoul Ahad Bousso mu sëriñ Cerno ñu ñëw nag ci sëriñ bi sëriñ Sidi Abdou Khadir ngir fas yéene koo dégg suñ micro mu ñëw rek dañ koy jox rek mu ñëwal ñu ci lu mu xam rek ci Cheikh Abdoul Ahad suñ noppee nag ci mujj gi xam ngeen ne ren ji am na thème bu am solo muy Maodo ren bi ci diggante Cheikh Abdoul Ahad ak jàmm muy attasaamu maanaam xajoo li ci Cheikh Abdoul Ahad jëmmal ak lim ci indi soo defee ci mujj gi mu indil ñu ko ci kon sëriñ bi ñu jébbal la kàddu gi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammad wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di jaaree nuyoo bi ci sama bokk yi nga xam ne ñoo fi ñëw tey te yore commission culturelle bi nga xam ne mooy yore dañ ci màggal ak sunu waajur sunu sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñu teg sunu nuyoo boobu ci yéen dañ jot ñu ko ci sunu kilifa ba di sunu xarit di sunu soppe di sunu mbokk sëriñ Sidi Mbacke xalifa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ko ñaanal yàlla yeggal ko fi te dolli ko wéram ak kattanam ba li mu bëgg liggéeyal waajurum ba bëgg ko liggéeyal maamam mu def ko ci man ak kattan sanu ànd ko moom di nuyu mboolem njaboot ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké képp nag di leen ndokkeel bu baax ci bés bu tedd bii ñu jëm ñu bésub sunu waajur bésub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké léegi leen sant baax yéen commission culturelle bi tamit ci tànk yi ngeen di yi ngeen taxaw di ko taxaw ci suñu bés boobu nga xam ne ñun ñëpp seq na ak seen loo xam ne war na bu bés bi dikkee ñu ñëw taxaw yi ngeen taxaw waaye wuutu gi ngi tuuti nag ñu leen ci gërëm bu baax di leen sant li tax nga ñëw fi nag muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nit la koo xam ne ku yàmba waxtaane la moom monument la woon ci lislaam doon symbole ci yoonu murit nekkoon bâtisseur tam nag tabax lu wér ci yoon bi koo xam ne saa bu jamono taxawee rek toujours mu fàttali la ko fàttali ay taxawaayam ci mat gi ci bëgg sëriñ bi loolu mu waxoon ne li mu bëgg a doon mooy taalibu sëriñ Touba bu koy liggéeyal di sàkku ngërëmam mel na loolu la defoon moom ab jëmuwaayam loolu nag wax yàlla def na ci la man ak lu mën lépp ba ñëpp seere na taalibu sëriñ Touba la bu wër ndax mboolem ñi seqaloon sëriñ Touba dara ci Cheikh Amadou Moustapha ku Cheikh Moustapha bàyyoon xel la ku jaxasoo woon ak moom la ku daa jëflante donte booba sax gone la ci moom waaye xelam doyoon na ko ba fonkoon na ko lool loolu taxoon mu kàbbu mu joxoon ko yóbbuwoon ko fa
foofa kër googu kër Cheikh Moussa Lam fa waajal moo leen defaloon kër ne moo fay jëm ba noppee ba fay ba Sëñ Abdou Lahad xamal ne kii mooy man kon kooku seqoon na ak moom noonu la meloon ak Cheikh Modou Bachir waaye ne loolu ak Cheikh Modou Fadel tam nag ànd ak moom ci taalibe bi ñoom ñëpp ba làq seen gërëm bi fi nekkee Serigne Touba itam nekk fekk rakam ndaa taalibe bi googu la jàpp ci ñoom comme ci gis da dee jàpp moom sa sëriñam loolu nag bëgg gëm bëggoon Serigne Touba bëgg doon taalibe bi moo waroon loolu ndax boobu mooy kilifa ak ñëpp kon royteef la ci wàllu taalibe bi muy ko amoon taxawaay ci diine lislaam itam nag fu lislaam masa amee ab taxawaay bu ay jafe-jafe rek Cheikh Abdou Lahad dana ci taxaw dana ca wax ba loola seddu gi waaye nag bu dee ci suñu yoon wi nag moom taxawaay bi ñu ci taxawoon moom néewuma kenn taxawaatu ko waaye yombut taxaw ndax bi mu toogee xilaafa nag ci la njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nañ mu xamal leen ne jëf yi ñoo ko bokk ak ñoom bu wér du def dara ca ñeen yëguñ ko lu mu am itam séddoo ko ak ñoom noonu la fa nekkee woon ak ñoom seenu njabootam mu jàpp leen ne ak njabootam daa leen taxaw damay wax ne toujours dañ koy fàttali ko ci nu mu daa taxawoo njaboot gi daana fexe ba njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi nekk ak bokki Sëriñ Tuubaa yi ak taalibe yi mu xam seenu njaboot ba at mi dana am ñaari cérémonie yu mag yu mu ci def yoo xam ne ci koré ak gàmmu yoo xam ne da ci dayale matam soxna ak jigéen ñi matam boobu kër xam day liste kër gu ne dana laaj ña fa nekk ca toll ca loola mu dajale leen ci këram def ci la ca war lépp ba ngoon mu soog a jox ko ne sa soxna may fàttali ko naa ci yoo xam ne dañuy toog ba takkusaan ndax borom sëy yi dañuy dajale ci néeg jigéen ñi dajale bu dee takkusaan ñu ki yor liste bu dikkee ana si tàngam ñu ne maa ngi nii ñu soxna ana soxna naag ñu boole leen oto bi yóbbu leen seen kër noonu la ko daa defee keneen dikkaat ana si naag nga maa ngi nii mu dem ci jigéen ana soxna naagam nga ne maa ngi nii mu ne oto sàngam yóbbu leen noonu la daa doxalee ci bokk gi loolu muy loo xam ne nag wax dëgg yàlla fenn man manqué na ci man waaw ba fi jógee ba tey te loolu lu amoon solo la loo xam ne day tax nit ki xam ne am na kilifa li nga xam ne saa bu ma essayé danaa ko fàttali ku mooy événement yi lu mel ne koor ak tabaski koor ak tabaski bu ma saa jot sëñ bi la am na oto boo xam ne sëñ Sidi mi nga xam ne mooy ab taawam moom la daal teg ci oto ba muy séddale suukar si ñu ne ñun ñii sama kër gii suñ daanaa toog ba oto korne ñun ma sëñ Sidi nekk ci buntu bi ma dikk mu wàccil ma suukar dama sëñ bee la ko jox bu tabaski itam noonu la daa def mooy nekk ci kanamu oto bi ñu def ci xar bu dikkee kër ñi nga xam ne sëti Sëriñ Tuubaa la ca am soxna ñëpp dana leen jox xar ñi nga xam ne sëti Sëriñ Tuubaa yëpp ca am kër itam dana leen jox suufu koor yooyu yëpp nag yu am solo la yoo xam ne day tax kin yëlëf boo xam ne am na kooku yëlëf ca bàyyi na ko xel kon yooyu yëpp lu ñu koy fàttali ko la muy taxawaay yu rafet yu mu daa def ne ko noonu itam ku am ak xew ci njaboot gi bu ko yëgee dana ñëw la ca war ko ca même bu la ceetalee ba noppi nag bu amatee ngénte wala weneen xew la ca war lépp da koy gàddul boppam def ko ci ndax xam ne jàpp ne sëriñ bi moom mooy sëñ moom la war ci ñëpp te moom moo war taxaw ñëpp yooyu nag yu amoon solo la ci yoon wi te wax dëgg yàlla personnellement man manqué na ma lool ci Sëñ Abdou Lahad te it lu ma neex ci moom la kon muy ku daa taxawu bokk yi bu baax a baax njabootu Sëriñ Tuubaa gi itam man ñaari kër yi nga xam naa ne muy kër Cheikh Souhaïbou Mbacké ak kër Cheikh Abdou Khadir ñoom laa gën a xam ci kër yi fee laa yaroo fii la bokk waaye kër yooyu gis naa ne daaw am bis ñaari fan yoo xam ne ndaw Sëñ daal ñëw fa bu dee yiy ñëw ci moom sax daa mujjoon da koy def liste li nga xam na ne dana ñëw at mu jot daan leen bu ñu dikkee wàcce leen ma lii nangam yi gis bu mu wàcc jotu li ma gis Sëñ Abdou Khadir nangam bu loolee bu matul nag bu dee ñaar mu yemal ko ba Sëñ Abdou Khadir bu dee lenn mu yus ko Sëñ Abdou Khadir noonu la doxale woon ak moom mu doon diggante ak Sëñ Abdou Khadir nag ñoo xam ne danoo doonoon benn doyloonte soppante Sëñ Abdou Lahad daa wax ne Sëñ Abdou Khadir perkal bi wax tàll la
loo gis mu jël rek na ko càttuxal man la ko seere loon waxaat ne ñoom ñaar ëllëg rek gopp lan da nga leen di boole liggéey boolewu doo liggéey mu ñaar yooyu rek dana sëkk ci seere foofu la tolloon ak moom sëñ bu xarit sam fi mu tegoon sëñ Blaat fàttali ko naa sëñ Blaat dafay yónnee moom lu jóoje sëñ Blaat rek barkeel la ko jàppe am bis dafay yónnee ay fëgg jaay ay kawas ak saabu yooyu nga xam ne ay baar la ndax baar yi waaye bi ñu ko waxee sëñ bi dañ leen ma tànnal ci kawas yi ñu ne ko ah déet lii de fëgg jaay ma sëñ bi la jógee nañ ci tànn waaw ñu ne ko dama yaakaar ne dongay daara yaa tax mu indi ko fi de mun a waaye nañ ci wut kon ñaar rek jox ma te kawas fëgg jaay noonu la tànne baar yi itam ñun ban ko waxee loolu ne ko baar yi itam yaakaar ne daara yaa tax mu indi ko de mu ne waaye nañ ko ci daggal daal di wax ci loo xam ne sañ xam loolu man daal ne bari saabu yi de ku ci sangu doo rappati mukk ku ci fóotam doo rafaleeti daan wax sax amoon naa ci denc waaye ma la sama réer na ma léegi ok réer na noonu la bindoo woon ci moom itam bëgg Sëñ Blaat fonk ko maa ngi fàttaliku bi Sëñ Blaat waxee ci waxtaanu ci Abdou Diouf mooy bi muy digle ñu woteel ko tax ni ko war am ko sëñ bi da ko fonk la kooka su fekk ñu tëdd mu toog ci mbaar mu di ko nuyoo moom sëñ bi ne ko dem nekk sëñ bi ci sëñ bi laa jógee ma sëñ bi laa jóg toog tubaarkal waxtaan ma lu mu wax waaye ne ko tey de moom xam naa wax ji daa mel ndax ëpp sëñ bi dane bëri jug dem te kooku fonk la dugg ci biir liir baa mu dee sat waaye ne ko sëñ bi du wax lu ëpp du def lu ëpp tàll ma ñaan la waaw loo lépp def lépp ba mu génnee ma defoon naan ko yewal waaye yewut ñoom itam faaw la ne woon ci bëggante ak soppante ak doylante kon nag ñun ñi ñëpp dañ fi nekkee moo doon suñ lépp sëñ bi def ci ñun dara lépp sëñ bi daal moo ko waral bopp kon noonu la ma doon sëñ bi waaye noonu la ma doon ak kër yëpp nag kër ñu sëñ bi nga ma dëkk kon noonu la ma doon sëñ du am ñeenti fan ñeenti fan yoo xam ne ñëw kër ñu sëñ booba te man mosuma fàttaliku ñu suñu sëñ ma nga jëm ko sëñ Blaat ba mosuma ko fàttaliku dama fa nekk lépp waaye doo am ñett fan ñeenti yoo xam ne ñëwut toog moom waxtaan dem te noonu la def ko suñu Cheikh Sary di ko def ko suñu Mourala di ko Badiane May di ko sama moom kon royukaay la woon ci wet googu gépp waaye nag fi ma ko gën a newee mooy digganteem ak njabootam ndax lu jafe la tolluwaay bi mu tolloon nga fexe ba sa njaboot dugguñ ca la nga yor te loolu moom réussir ko doomam yaag man mi ñoo yemoon ci xilaafa gi kenn xamu ci lu muy def kenn xamu ci lu muy doxee bàyyul leen dara maa ngi fàttaliku bi ñuy woote liggéey mujj bi ci barab bi moo xam ne moom lan daan defaat fekk xam nga laata muy noppi la dem xaalis fi la bàyyi xaalis bi moom la ko Cheikh Sary ak defare ginnaaw bi sëñ xaalis jox na ko xaalis bi bàyyi suñu saa la ko dénkoon foog yàggu fi ginnaaw bi fi jógee la ko sëñ Moustapha defar mooy defaraat mujj barab bi sëñ Tuubaa bi am ko joxoon kër Ndakaaru soxna may Badiane May moo ko nettali mu ne sëñ Blaat wax na ma di sàngam damaa jox kër Ndakaaru waaye dama koy jaay def ko ci liggéey bi nee na ma bàyyi ko ba suba sama delluwaat dem na ko démb da maa waxoon ne dañ laa jox kër Ndakaaru mu ne ko jaay gi la moo tax a dégg ma naa bëggoon daal ginnaaw danga am njaboot ci këru Ndakaaru moom liggéey moom dana egg bi soobee yàlla bàyyi woon ko fi njaboot gi ëllëg dana ko soxla mu yaakaar naa moo gënoon moo ko soxla may dara laa fi bàyyi sama njaboot fas yéene fi bàyyi dara lu dul ab yar ak ku taalibe leneen loolu fa bàyyi daan ci yàqu bàyyi yàqu foofu la newoon xam nga loolu moo tax bàyyiwut ak njaboot dara man ñaari kër laa xam ci moom ñu fi bàyyi muy belal ak këram gi xanaa ak géej ci ndaamaatu ci kooku joxoon na ko sëñ Baxaar kon kooku loolu itam lu jafe la te toog fi ñaari fukki at ak nangam doon Sëriñ Tuubaa te bàyyi woo fi dara bu ton dimanche joojee la mu yendoo kon xaalis du fa bàyyi waaye daa yendoo siyaare ba ngoon loolee la fi bàyyi ci xaalis li muy doon xalifa li ko daan dikkal lépp
daana xëy ne baara dama toppatoo kër gi dara du fi ne ndax lu mu yor jox ba ngoon la fi ñëw mu soog cee mu génn wàcce loolu baara yooyu yëpp nag lim yane woon ci yoon wi moo tax mënoon loola kon kooku ku mat a fàttali ko lu baax cay xool aw doxinam lim def nag moom lenn rek da cee doon sëkk Tuubaa gi ni mu ko satale ci li fi ne woon koo xam ne xawoon nga dëkk bi ni mu meloon ci yi ñuy tere màggal ma saa jot fii ci penc mi man ma fàttali buntu ko seen xaalis bi fa yëpp ay taabal lan daa teg foofu di ci jaay ay kerees ak ok ak cigarette ci penc mi di def ay géew ci penk jumaa ji teg ko saan di tëgg fecc ay sawar daanaka lay doon ak yéen tere yëpp boo demee dara xoos ci ni xam ne boobu moom carte kat yëpp fa lay ne fees dal man kuy carte bi ma ngi ñëw foofu nekk fa am fa ay yooyu nag koy képp satal ko ci dëkk bi doy na sëkk ci bilan boo xam ne bu rafet la waaye nag kër Sëñ Tuubaa gi itam bu fi amutoon na nga ni fi mu ne ku fi nekkal Sëñ Tuubaa da nga sore jumaa ji lool te loolu itam ab xelam ak xalaatam moo ko tax mu taxaw fi bu tax ku fi nekkal Sëñ Tuubaa itam léegi kër Sëñ Tuubaa gu fi pënc mi ngay am waaye itam kër Sëñ Tuubaa yu bari am na ci réew mi te mooy ndey ji mooma kon nag fu kër Sëñ Tuubaa am ci réew mi rek bari na ko sante Cheikh Abdou Lahad ndax am xelam ak xalaatam moo ko taxawoon india saatam yi am solo mooy daara kaamil ji xam ngeen ne Sëñ Tuubaa ci naali sëñ bi la bokkoon fii ci bayti école Darou Khoudoss boobu bu ñu jàngale tubaab Sëñ Tuubaa fi tabaxoon xam nga njëriñ daa baroon ay lakk lool sëñ bi tër yi lakk rek ak dund mu woon suñu mën dumét tabaxloo ko fi ne daa bëgg ñu fu ñuy denc téere yi moo waroon loolee foofee ak fu ñuy denc dund mooy sàq moom mu fi newoon ñaar yooyu sëñ bee ko naaloon ginnaaw bi nag faru sotti sax nga sëñ bi daa bañoon tubaab lool wax nañ ne sax li tax mu bàyyi téere yi moo yi ñu ko móori ci biir daa mbirum tubaab sëñ bi daa bañ tubaab moom amu ci woon masla kon nag loolu naaloo sëriñ boobu moo ko matal fii ci dëkk bi tabaxal ko kër goo xam ne si ay centaine de millions la ci defoon ci booba génnewaat ay téeméeri ñoo jënd ay téere waaye nag njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp mu leen di bindloo alxuraan di bind leen xasit di fa dajale loolu itam liggéey la boo xam ne bu Sëriñ Tuubaa gërëm loolu ndax naalu sëriñ bi la université bii nga xam ne moom la sax mën taa taxawee itam moom moo ko sos moo ko taxawal moo miir bi fa newoon ba tàmbali fa liggéey yu baree bare tabax fa jàkka ginnaaw bi la ko bàyyi ñëw songaat jumaa ji def yokk jumaa ji ak barab bi loo tax mu taxawal ko waaye loolu lépp bu fa bayal ba nekkee barab ba nekkee ak liggéey ba ñu koy mën a eggale grâce à Cheikh Abdou Lahad la kon yooyu yëpp tax na murid yi moom mënuñu ko fàtte mukk ndax ak taxawaay bu rafet ci yoon wi mu soog a indi nag jokk jumaa jooju ma tudd ak yeneen yëpp muy koo xam ne nag bu jamono masaa toll fii itam fii réew mi toll ci naqarit ak xat sëñ la dadaa but ay toni pepp ci magasin bi kulle yow mi nañu koy seetli nit ñi boo demee ba masaa min bi ngay dem fekk nit ñi rang ba keroon nawet bi jeex du ko bàyyi bët bu set lu bon dana séddale war cinq tonnes ci barab bi ci magasin bi nit ñi dañuy fanaan ay su ko xam ne day yóbbu mag ñaari doomam la tam fanaan ba suba ko de bon la joxee boo xëyee da nga jaay am lu dundi am la lekk boo guddee nga ñëwaat rang si waat ci ay téeméeri yi ñoo fa dalee loolu tam lu ñuy fàttali ko sëriñ bi la kon ku daa taxawu nit ñi la way néew doole moo tax sëriñ bi sax mi ngi koy wax foofu ci wayam boobu nen kam min faqirin ka ibin xalla zaxatukum wa aba yaskurukum kam wakam kaw bi bara ñu ñàkk ñu daa ñëw sa kër waaye bu ñu dellu dañuy sant bu baax a baax kon noonu la meloon nag ñëpp ci ay taxawaayam taxaw ñëpp doon nit koo xam ne kam yàlla mayoon na ko ci fasaxatul lisan ay waxam kenn du ko laaj te fu ne ma wax itam ñëpp daan taxaw ci ay wax itam du gàtt du gudd loolu muy fasaxatul lisan li mu bëgg a wax dana ko wax mu leer nañ
toccal ko boppam na ma ko waxoon leeral ko boppam nu aayee kenn benn commenté noonu la daa waxee ci wax ji tënku loolu nag ci lu mu bëgg a wax dana ko wax yàlla mayoon ko ci Alxuraan loolu tam buy wax lu mu soxla ci Alxuraan dana ko indi laay ji day mel ne yëpp day taxaw ci kanam mu koy dajale mu doon xakim tam maa ngi fàttaliku dama ànd ak sëñ Modou Abdou Khadir dem mu koy seere ji bel ne ma kañ ànd ñu dem meloon ba dikkee fekk ko ci biir ñu yëgle ko ma dikkee sëñ bi ne na sëñ Modou rek ñëw ma dikkee ne waa ji ma gàntu ma topp ca ma dikkee desaan mu dégg ma ko bàyyi ko ma ñëw ma dikkoo nuyoo bu ne ma waaw góor ko am nga fula kat ma ne waaw mu ne waaw ñàkk fula de moom jikko junee nit mën na ko am ma amal ko njëriñ ba du si ñàkk fula ñàkk fula ko moo ko may lii doo ko dégg mu ko dégg nga suñ moo daan ko ñaanal ma ko ndax ku ma nangul la ku ma déggal la mu ne mu ne ma nangu itam de waxala ci nangu lu am solo la nit loo ko bëgg a jox loo ko yéene bu nanguwul la nga koy jox du jot ku nangu rek la ñuy jox ñaari ikkam yooyu mu neex ma lool ne waaye kon nag góorgóorlu ci nangu daal lu waaye am nangoo ko may ca wax ji itam ma déggaat ci baat lu ma neexaat mu waxaat mi wax suñu Modou mu ne ko ci hectare bi fekk am lu mu doon wax ci affaire murid yi mu ne ko suñu Modou daal ma yëgal ci murid yi léegi nit bu njëkk dan daa wax dégg jéemal laal sama bopp àddina àllaaxira loo ma déggal ma def ko loo ma teree ma ba ko léegi nag dana wax jégal naa sama bopp àddina àllaaxira waaye sax sam xel doyuma rek sam xel doyuma waaw mu ne dama ko seet laa lu muy door jot mu ne ko léegi daal moom nag li ñuy wax mooy jégal naa sama waaye nag sam xel doyuma bàyyi mag sama xel nag moom waaye ma xool léegi nag loolu la am léegi loolu leen déggal ñu bañ kon moom it noonu la meloon ci xikmatam di nit ku amoon ak dogu ci mbir lu muy def lu ne ba ci jëmee moom da am dellu ginnaaw bi muy def tere dëkk bii coono yi ko ci fekk ak coow li ci fekk waaye mu ne bakkanam bi la ci teg ba am li ba réussir marché bi ba mu koy toj noonu la ci meloon marché bi jaaxal na kenn mënu ko walaal waaye ba mu koy toj noonu la ci dogo waaye daa yebal suñu xay mu dem Dakar at moom ndax xam na ne suñ mën na ci moom dara te bëggul moo intervention ba mu def li muy def ba noppi dogg ca lool boobu marché bi xaalis bi bari na gars yi bewoon nañ lool waaye xëy rek ba mu leen joxe délai ñaan du ko def ak du def waaye délai ba jotee noo tàmbalee daa jekk toje rek ñu soogee njëkkanti gu ne jël sa bagage noonu la meloon ci mbir mi yëpp dafay am xasmu ak dogg ci li muy def boo xasee ba xalaat ba jub cëm ca moom lam def dana ko def ndax xam na résultat bi am ni mu yore woon yoon wi tam ni ko sëñ Abdourahmane waaye rek noonu la wax xadibal xakima bi xikmatin wa sayaatin wa saqaa ayadi saasal xibaada siyaasatal xabdil xadimi multaxid amaluhu jaldan nafi satuwal adida fi lbalad ramsul xuduri sikrihi wala xabqariyatu abad mu ne dafa liggéeyal sëñ Tuubaa ci xikma lu mu doon def lu ne ci xikma da koy liggéey waaye ak njàmbaar nag ak saxaaw yi de ak tawag la xam sëñ laa lu mu lijjanti bu ko tëye ci bu ko doolee mënut léegi mu lijjanti ko ci xaalis wala tarale taraanga joo xam ne si moom lu mu bëgg ci yow dana ko def dana ko am loolu def waaye bu dee ko yaradi ko nag muy di yar bi noonu la daa doxee nit ñi mu ne sëñ Rahmaan ne principe sëñ Seexul Xadim moom la doon doxee mu ne liggéey jëfam yu baax yi mu doon def nag ci réew mi ak ci yoon wi moo tax day biil kenn du ko fàtte mukk am xelema tam kenn du ko fàtte kon kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké noonu la dunde woon ci ñun njaboot gépp di ko fàttali ko jamono yi ne waaye di ko ñaanal nag ndax moom leen rek la boon mooy ngërëmu Sëriñ Tuubaa sagub Sëriñ Tuubaa rek ku ñoroon ak sagub yoon wi boppam dara ñoru ko ci woon bu sañoon daal yoonu murid di jëm kanam yebatu ko Sëriñ Tuubaa nekk ci yoon
nekk ci jub ku leen gis ñee leen waaye nag noonu la doon doxee ak noonu la doon doxee ak tariixa ci yoon yëpp itam nag dawul soxla ñoom dara te ku ci am itte mu taxaw ca la ca war lépp digganteem ak état bi noonu la doon doxee moom ñi nga xam ne ne la fi Abdou Diouf bi ñetti weer yooyu moom moo ko bëggoon seen baax sax nu mu wutoon ndax dana kon réew mi daa yaatu ci ay kilifa dafay nekk ca mënoo fu ne nga dem fa waaye moom moo forcé na ko mënuma ñàkk ñëw daal wax bëgg naa ñëw waaye sëñ bi laaj ca ñëw te ga danaa wax ne bu dikkee na wuti barabu sëñ Tuubaa moo tax bu masaa agsi balaa ko nuyu da koy yebal mu jëm siyaare sëñ Tuubaa dem daal di soog a ñëw ci moom bu dikkee itam woo ñëpp bokk yëpp lay woo sëñ Abdou Khadre pour suñu son ma nga xam ne du dem fenn rek ak ñëpp lay woo ñu teew itte ju waaye am itam nag danga ko daa wax balaa ñëw mu bind ko ko defee bu président ñëwee nag ba mu wéeti moom bu dee yow da ngaa wax itam moo war la nga ñëw nga toog noonu la waxoon nga wax sa itte génn kayin wax noonu laa def mu jeex day toog donc ni bu diw sàngam man woo diw sàng nga dikk nga wax sa itte jooje noonu la daa réglé yoon wi nga xam ne dara mënut a jënd ko rek sa jaaroo ci moom te yoon bu wér moo defee ànd ak moom yóbbu ko ci seen loxo nañu bokk toog fekkee sëñ bi am na soxla bi sama bëri woon soxla adduna ñu soog a ñaan soog a dem noonu la daa ànd ak moom ñetti weer yu ne gan gu mu am fonk gu mu fonk gu ne dana ko yebal ci sëñ Abdou Khadre doy la woon ko la bàyyee ko léppam nag lu jëm ci diine moom loo ko masaa wax mun la demal ci sëñ Abdou du ko nangoo xam sax weeru koor yeeg digg yeeg lépp loo doon xaritam nag bu dëgg jotee mu taxaw wax la ko ku fonkoon ab jëf la doon xaritam lool waaye gis nga weer bi ban fi bañee wari te def communiqué rajo bi lank ne du jàll Sénégal wari ñu wax ñu noon wariwun suba dañu war suñu laa def communiqué ñu yóbbu ko rajo bi ñu ne du jàll bañ ca la waxoon wax jooju muy wax ñaar di boycotté RTS boycotté ñëpp fu ne duggaat nan fa ngir bëgg te booba xarit sama waaye noonu la daa réglé mbir état moom xam na ñu fi leen te ñoom ndax état moom loo ko wax ci wét ay régalu ko moom loo ko doon pese ko yoonam néew ci moo la ca kaw la ragal moo tax moom nag boo ko jëflantee moom ca kaw lay jëflante moom because bi mu fu wooyee Senghor bi mu koy ubbi fii ci forage bi sam wooteel ko Senghor dikk waxee noo xam ne mel ne da ko da fayu ko borom sëñ bi daal di riposte ci saasa te saasa dal ci kawam moo tax bi mu diggee ci marché occasion bi mu sabaxee marché bi mu egg moom itam mu xam la mu daal di wax na mu war a waxee sëñ bi tontu ko tontu bu neex noonu la bindoo woon maa ngi fàtte marché occasion boobu ngi wax bi ko sëñ bi tojee ci coow yu bari sëñ bi daa mujj bind wax rajo ci rajo band waa marché yi boobu xam nga bari na ci ay nit ñu dikk mu wax band yónnee ko sëñ bi laat di leen tuubal ak di leen jéggul sëñ bi laat tontu ko ca la ko tontu sax na ko nag ñoom de li nekk ba tax ñuy soow mi ngi mel ne daal ku xiif lool añut réew nga toogal ko laax saxu soow ba sif ko benn raxasu nga jël laax ba tuur na ko xëy mer ak jaaxle fekk yow defal nga émission ak ganaar yoo xam ne si yaa ngi koy indi la tuur gën ko tuur nag di ngeen sos moom neen daal la mere woon dafa dañ wax luñ dégg waaye bu ba ni émission ganaar yi daan xam ne lii taxoon nga koy def waaw loolu kon xam ne marché bi loolu am na fi léegi wuute na ak lool Maodo Mor bi ñu jëndal ci wàllu digganteem ak réew mi ci wàllu jëmmale jàmm ak xajoo te xam na ne loolu ñu ngi ci ay jamono yoo xam ne kilifa gu mel noonu soxla ko lépp ko réew mi soxla na ko loolu sax waaw am na solo lool waaw ku bëggoon jàmm la wala ma di jox benn yoon rek xam nga fi bi ñuy feeñ fi ma dégg tukki di ko bëkk démb seen jumaa jooju Macky Sall doon defaraat xam nga murid ñoo fara julli xiit ak ñu ma la jàkkee tukki la nga waaw fara murid daa julli tabaski ak kori bi ne ba yàgg tukki yi bëgg seet tax coow lu bari la doon murid bañ ba ñëwee seen blaat wax ko naa leen yéen sunna ngeen def ñii neen jumaa leen bëgg a tabax
bàyyi leen ñu tabax jumaa ngeen wuti fenn noonu la ko àttee ne yéen sunna képp ngeen bëgg tabax képp ngeen fa jëlee ngeen ñeneen dañuy tabax jumaa ñu farata la kon nag ñëw leen dem leen fexe waaw seen bàyyi foofu sax ñu jox leen nag guy singoor ñu dandaat tuuti joxaat leen foofu guy singoor gannaaw bi rek lañ ko tuddee Masaalikul Jinaan waaye foofu murid yi ñoo fa ne woon ñoo ko moomoon mais bu tukkee soxla ko da nga leen fa bëgg taxaw jumaa boobu te murid bañ man ndoroon coow doon jaw yooyu yëpp ci bëgg jàmm moo ko waral ak yeneen yu bari nag ci yoon wi yoo xam ne ci coow dara fa war a yëngu waaye ak ci réew mi itam nag maa ngi wax dara mos rek ku ne xam na ne 88 ak 86 réew mi tàngoon na metti lool Abdou Diouf am na njaxoon sax xelam demoon na ci bàyyi réew mi sëñ Laat moo ko demal toog jàmm rek ma fi mujj ndax booba tàng na lool ay weer yoo xam ne mënut a génn Dakar mënut a dem fenn Tuubaa sax bu fi daa ñëw day jël hélicoptère xam boobu mënut a jaar Thiès Dakar su ñu def couvre-feu lu yàgg 6 heures ba 6 heures doo kenn du génn booba bu amutoon sëñ Laat réew ma te boobu mu fii réew mi toll nag fa la tolloon ci tiitaange ak jàqare waaye boobu moom taxawaay bu mu war a taxaw da koy def bir ci moom ci ki mooy waxal wax ko li mu war a def tam nag 86 noonu la defoon gis ngeen fii dëkk bi itam élection yu métti yee fi amoon diggante Moustapha Fall ak Samba la ba kilifa yi doon ñiy far fii ñiy fari fii mu indi coow lu bari ba kilifa yu bari doon ci jote ci la jëlee yoon engagement ne tere dëkk bi politique ne bu fi kenn vote politique nag léegi ndax ginnaaw mi ngi bëgg a tàqale sëriñ si te lii du dara kuy politique demal Mbàkke loolu lépp ci taxawal jàmm la ci dëkk bi waaye nag mboolem yëngu yi am ci yeneen yooyu itam nag da ci daa taxaw yore wér nga xam ne du neex a wax ci télé bi sax waaye taxawaayam daal moom ñëpp a ko ràññewoon diggante moom état itam noonu la doon doxee ñoom rek moom danaa fexe danaa wax ne bu itee boppam moom ku mu ko jox gàntul day fexe ba bañoon na ko moo tax bu Abdou Diouf Moussa di tukki wala campagne bu région Diourbel yëpp sëñ Abdoulaye day jël en charge li muy dundee lépp moo ko yenu ba keroog muy génn région bi ndax man ko rek soxlawul dara maanaam buy duggee ci région bi ba keroog muy génn lu ñuy togg lu ñuy jëfandikoo lépp saa si sëñ Abdoulaye moo koy financé ngir bëgg koo xamal ne doyulu soxlawul ma dara taxoon na itam nag Abdou Diouf sëñ te def dara ca yëglu ko ndax bàyyi woon na ko xel ndax xam na ne saa bu defee lu mu ko war a def rek mu taxaw moom ab àndam moom noonu la doon defee noonu la àndoon ak Senghor noonu la ànd ak keneen ku ñëw moom daal boo nekkee ci li mu bëgg di taxaw taalib yi di taxaw réew mi ci xalaat bi nga ko bëggee ngeen juboo boo defee leneen nag mu taxaw wax leen dëgg kon nag loolu lu am solo xam nga am réew moom li ñu waxoon Seydina Omar rek bi nga ba foofu melee nii xaw a yëngu te ne ko ba mu laajte ñu ne ko luy pexe ci lii ñu ne ko ab yar ngay wut nit ñi daal li ma leen gis affaire mu leen dee jum ngeen de as sidq wal xadlu moo koy réglé al adlu wa sidq maanu te waaw mooy réglé dëkk bu lëj kon nag il faut que suñu kilifa yi taxaw ci xadlu bu amee moom justice bu leer te kii def dëgg rek jàmm rek ma nit ñi dañ la nangul leneen nag li moom la ñuy gàntu. xanaa ñu nga mujjee rek maanaam yan jikko ngay dénk jeunesse bi ñu roy ko ci Cheikh Abdou Lahad wala yan dénkaane ngay tëjee ko. waaw naa ne sëñ Abdou dem jikko yi nga ko royee dafa bari lool waaye man li ci gën a solo mooy nangu am kilifa sëñ Abdou dafa nangu kilifa lool. mboolem bi fi ay magam nekkee moom kenn du ko dégg ci dara bi fi mu fallu mujjee sax ci yebal ko muy tukki day def bu tukkee ba ngoon lam dajale di ay fanaan si Tuubaa jox ko xëyaat fa toppat guddi gi dem noonu la war a réew mi doon bàyyi faal suñ fallu waaye Cheikh Moussa itam la moom ak kon nan fexe ba am nangoo am kilifa bu baax a baax waaye itam nangoo yiir sa njaboot tam nag am laat ak ndisam kenn ko laal ak ndisam
boo dikkee la koo ko laal da nga xam ne la am ko am kilifa la mooy kon kilifa moom day na fexe ba am kilifa waaye am kilifa gu la yir tam baax na ci ñun kon nan li ndaw yi nan fexe ba nanguñu yilif leen dégg nga cay topp ndigal nag ci bàyyi ay tere ca bañ a yàkkamti dara ndax yàkkamti moom yàqoon rek te moytu kàddu yu bari yi tam nag xam nga Sénégal fii ne wax dafay yomb ku ne man gàtt di sam ni wax kàddu yooyu nag moo tax dañ ko war de moytu baax a baax ndax li muy yàq moo ëpp li muy defar te danga ciy lore ci doo ci jariñ kenn dara kon ndaw ñi lépp solo jo moom mooy ñu nangoo li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa tëréew yoon bi daal mooy jaamu yàlla yoo xam ne danga koy dëppaleeg sunna waaye di moyu ak tooñ sa morom jaam wala tooñ sa borom te nangoo liggéey Sëñ Tuubaa da ñett yooyu laa digle ku ko jox sa bopp daan la maa ngi lay dénk nga farlu ci jaamu yàlla ndax sunu borom ba muy bind wuñ dara lu dul jaamu yàlla nga farlu ci liggéey ndax liggéey mooy tax nga mën a moom sa bopp nga mën a jaamu yàlla moytu ko ak tooñ sa moroom jaam wala tooñ sa borom ndax kuy tooñ kat doo mucc waaye kuy fay itam doo ta yii la digle yooyu nag ndaw ñëpp waroon ko bàyyi xel di moytu tooñ ci wax ak tooñ ci jëf te nangoo liggéey ndax léegi nit ñi doo xaw a ñàkk jom lool bëgg nañ teraanga ci nangootuñu liggéey yaakaar naa ne ci pexe ki tappale rek la ñuy amee te la kilifa koo xam ne nee na nit li muy dal daj ci def ay tappale boo ko defoon ci liggéey am ko da ngay tër def ba amee ay tappale boo ko defoon ci liggéey am ko waaye léegi loolu yëpp na ko ndaw ñi mooy bu baax ñu ngi ñaanal bu baax nag ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxaa yàlla yàggal ko fi lool te dolli ak wéram ba li muy liggéeyal sëriñ bi ak li muy bëgg a liggéeyal si yëpp mu eggal ko can ba ànd ko moom di ñaanal baax Sëriñ Sidi Mbacké moom itam yàlla yàggal ko fi ci kanam njaboot gi ba li mu bëgg a liggéeyal lépp mu eggale ko ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm bu baax di leen jégul nag ci kàddu yi xam naa waxkat moom dama koy doon moo tax sama doon fayal sama yéen rek ndax Sëñ Blaat Mbacké moom daa def ci ñun loo xam ne wax sëy ñu ñoo wax ci moom ngeen wax ñu bañ caa wax ndax mën naa ne def na ci loolu lu bëree bëri def na ci moom lim ma daal def naa li gën a rëy ci man mooy toog ba ak ñun ne ñëw wuyu Sëñ Blaat te loolu am naa ko nekk fii doon boo wax gone laa yu bëri kii yu bëri ma soxla toog ba ak nit dikk na la ñëw wuyu sëñ bi xam nga dafa neex ci ab taalibe te loolu amoon naa ko ci moom amoon naa ci moom itam lu rëy dama wéré di woon wér du ma waaye dama doon jeex daal boo sëñ bi ma bindal ko ab nooru daal yi it ko nag wax ko nag mu daal nooy dama jaaxle ci suma lu war xaw lu ma dal bëgg ko ma ñaan mu ne waa baax na dama toog ma toog ba kii ma fàttu ma dellu ci ëllëg ma di ma def ko ñett yoon taweloo ma di ko nuyu ko rek mu ne waaye Sidi Mbacké fàttu woo demal toog Sidi Mbacké fàttu ko demal toog ma ko alhamdulilah boo kon baax loolu rek laa doon bañ dem loolu la maa ngi sant bu baax alhamdulilah maa ngi doon boobu si te boobu jërëjëf barakallahu fiika jërëjëf jazakallahu xayran sëriñ Sidi Abdul Xaadir sant nañ bu baax a baax yaakaar naa ñi fi toog ñëpp xam nañ ne kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko indi na yu bëree bëri yuñ ci mën a jàngate nga xam ne daanaka mën nañ cee tibbi lu bëree bëri ci yi nga wax yëpp te seere ko ci Cheikh Abdoul Ahad muy ci wàllu dogu geeg pas-pas bi bëgg gi Sëñ Tuubaa digganteem ak Cheikh Abdoul Xaadir maanaa ak nim def dëkk bi nim ko taarale surtout li nga wax ne doy na ko sëkk bilan mooy setal gi nga xam ne setal na ko dëkk bi loolu di ay kàddu yu surtout yi nga mujjee tamit ci sa diggante ak njaboot gi ni mën a taxaw njaboot ni mën a jël engagement waaye wàllu xajoo ak saxal jàmm ni mu koy jëmmale ci diggante kilifa yi diine yi nga xam ne lislaam rek la jiitaloon donte
murid yi ñooy ay njabootam waaye teewul su waree àtte ci lislaam lay sukkandiku comme ni mu ko defee noonu loolu ay mbir yoo xam ne daal yaakaar naa ne. daa jékki-jékki rek di oto dem fii dem Tiwaawan du tàggoo maa mu dem Njaasaan bett leen bu demee teraanga bi bari la yóbbaale. macha allah waaw nga xam ne day xam ne moom daal Sénégal la jàppe woon ne ak Sénégalam la maanaam ci loxoom la nekkoon dana la doon doxee kon nag kàddu yi am na solo lool bég nañ ci lool sant nañ ci bu baax yow it ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax ndax sawar nañ lool ci bokk ak yow ab jotaay ngir sa bëgg xam-xam ak sa jikko yu rafet yi nga xam ne suñu borom jagleel na la ko ci ak mbaax ak ci ubbiku loolu it ñu ngi la ciy sant bu baax te di la ñaanal suñu borom may la gudd fan ak wér-gu-yaram kon mbokk yi ñuy seetaan wala ñu ñuy déglu ñu ngi woon fii ci kër Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Khadir muy commission culturelle bi nga xam ne Serigne Sidi Mbacke Abdoul Ahad moo ko tànn ngir dénk leen ñuy waajal màggal gi ci fàttaliku Cheikh Abdoul Ahad ci xam-xam ak ay jikko yuñ mën a roye ci moom ñi ngi àndoon ak sëñ Abdoul Ahad Jaxate mi président commission bi sëñ Abdoul Ahad mu sëñ Mokhtar Fati Kanni sëñ Abdoul Ahad mu sëriñ Modou Kabir Ka sëñ Abdoul Ahad mu bàyyi sëriñ mu sëñ Mbacke Kanni ak Abdoul Ahad bu so Thierno incha allah ñu ngi leen di jox dig daje incha allah ñaar fukki fan ak ñett ci weeru Sowal ci magro Cheikh Abdoul Ahad asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ay murid lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def